snitchen ligue avancer le course manit dama ci waron def ay djego djego yoyu fekkon nañ fi lu wat juroom ben 10 millions arrière koy fay bo mu desson ñaaxé bu ñu wax ni tay tay fan wér dama ñu gëreum parce que bi mbir yi metté toujours sumay waxtaan ak ñom dañ nañ may déglu di déglu sama conseil suma leen né bu leen yaxu seen jang ñu jappalé ma ci di gëreum wa course yépp parce que liggéey bi yépp ñoma ñoo tax parce que sama collaborateur la buñ ma jappalé wu loon bi ñu aksi fi di gëreum jaw bi di ñew ci parce que bu metti metti